waaw mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di dalal ki nga xam ne moo di monsieur Ibrahima Diom nekk inspecteur d'enseignement nekk itam écrivain monsieur Diom ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum Mouhamed Diakhaté maa ngi lay fay di am mbégte bu mag di def ak yow jataay bi ma présenté rek ci baat bu gàtt rek maa ngi tudd Ibrahima Diom dëkk fii Njaaréem doon inspecteur de l'enseignement di liggéey Bakel di yëngatu ci mbiru bind muy bind ay roman ak bind ay taalif xaw naa ci yàgg nag parce que pratiquement mën naa ne bi ma nekkee collège depuis 1995 léegi maa ngi yëngu ci affaire bind donc muy loo xam ne dama ko bëgg loolu vraiment jox ko trop cër roman bi nag laa bëggoon waxtaane tuuti rek mooy Blizzard du hasard. Blizzard du hasard moom mooy lan. Blizzard du hasard mën nañ koo tekkee maanaam ngelaw glace boo xam ne dafa ñëw jaxasee dundu nit mais loolu métaphore la ci biti maanaam image la Blizzard du hasard boo ko déggee ci biir roman bi dafa am benn waaye bu ñuy wax Salma Kor Diouf mooy le personnage central moom moo dund ay jafe-jafe bi mu nekkee étudiant cartouché njàngam yàqu na mais ba tey mu ngi ñafe doon dafay nekk ab journaliste di taxale doon fay nekk ab jàngalkat école lycée benn école privée di taxale góorgóorlu bu am poste tam Canada ñibbisi mais ku bëgg dëkkam la aussi parce que Fatick ga mu dëkk jot na faa ubbi rajo communautaire benn télévision communautaire di jàppale aussi ay dëkkandoom ay rakkam ñëpp daal donc koo xam ne aussi ku fonk mbokk la ku fonk cosaanam bëgg tam Sénégal am li ñuy wax dialogue islamo-chrétien am cohésion sociale am jàmm di koo xam ne daal bien vrai àdduna métti woon na mais dafa ñafe mooy bu sa buy àdduna bu lépp méttee bul tàyyi bul toog bul nelaw moom dafa doon ku ñafe di góorgóorlu bi yàlla dimbale ko donc thème boobu daal mooy thème central bi kon bu ñu xoolee daal idée générale bi mooy motiver jeunesse bi ci ñu bañ a bàyyeeku ci ñu bañ a itam dépendre ci état waaye nañu def seen i effort personnel pour que ñu mën a am emploi. parce que mën nga jàng ba am diplôme te état du am ay place yu doy maanaam place yu doy liggéey bi doy mais yooyu itam wala état jox liggéey góorgóorlu ñefe sa bopp liy wax investir secteur privé investir peut-être même dans le secteur même comment encore secteur libéral parce que moom jàng na mais dafay ci journalisme doon tam kuy bind aussi ay roman donc pratiquement boo xoolee quelque part man sama dund feeñ ci biir Salma Kor boobu sama dund quelque part ak dundam xam nañ niróo quelque part waaw ni mu feeñee mooy man koo xam ne ku bëgg sama dëkk laa muy fi ma juddoo muy sama village natal muy Diourbel bi ma juddoo village précisément je suis de Sambé mais tam ku gëm aussi aar la parce que ci biir roman bi Salma Kor mu ngi wax ne état dafa war a jàppale les jeunes artistes wax aar nag wax théâtre wax bind wax musique wax islam wax littérature donc foofu aussi maag moom xam nañ faa bokk donc quelque part gis-gis quelque part aussi ay bëgg-bëgg ci biir roman bi léegi bu ñu waxee ne jamono ji ñu toll état bi créé wul environnement propice à l'emploi ba nga xam ne sax tey ñiy jàng am na ñoo xam ne ñi ngi jàng nii waaye gëmuñ ne war nañ cee mën a tekki daal problème débouché la ñuy am léeg-léeg dégg naa sax benn association des diplômés chômeurs lan ngay conseiller jeunesse boobu nga xam ne dafa am benn sentiment de désespoir bu koy animé ci loolu. waaw je pense que nag jeunesse bi. li ma leen di conseiller boo xoolee pratiquement ci sama biir avant propos bi. am na fu mooy wax naan dans la vie de l'individu il faut en tout cas être ambitieux, être endurant, être en tout cas quelqu'un qui doit forger son destin. C'est vrai que l'État peut nous donner, mais parfois l'État n'a pas les moyens de ses politiques. Quelque part aussi, il y a des soxla, ay ONG yu ko mën a jàppale. Parce que foofu taal maa ngi ab benn citation bu kii Albert Camus benn bindkat français di wax naan le chemin importe peu, la volonté d'arriver suffit à tout. di abaat aussi beneen aussi citation aussi bu benn écrivain aussi bu tudd Henri Frédéric Amiel muy wax naan le pessimisme toute vie est action toute action effort tout effort douleur donc la vie est un mal mooy àdduna coono la jafe-jafe la ndax loolu leen yàlla wàccee mais bu mettee rek bul bàyyeeku bu mettee jàppal bu mettee gëmal na un jour dina baax parce que tant que dund mu ngi am rek yaakaar nga am. macha allah léegi en résumé tey bu ñu bëggoon a xamal livre bi ay chapitre la wala nu mu demee noonu. waaw roman nag boo koy bind day am ay chapitre. waaw boo xoolee roman bi pratiquement 2 parties la. ci ñaari parties la. su ma juumul première partie bi
mu ngi am 12 chapitres deuxième partie bi mu ngi am je pense bien 6 chapitres 12 ak 6 réew nag 80 parce que 148 pages la am na tam lu ci bees muy ay poèmes yu ma jaxase ci biir ak ay chroniques yu ma jaxase ci biir muy roman boo xam ne yombut a gis parce que roman yu njëkk yi bu njëkk dañ doon boo xam ne nettali benn histoire benn jaar-jaaru benn waaye rek comme film am li ñuy wax début milieu ak fin mais bii dañ cee ñambaas ay taalif def ci ay chronique def ci ay citation di rek def roman boo xam ne dafa ñëw bouleverser norme yi di war a ne écrivain warta bindee rek comme ni ñu doon bindee bind bi dafa def beesu non parce que boo xoolee mu ngi bokk ci le nouveau roman boo xoolee France nouveau roman moo ngi fa judd vers les années 1960 donc nouveau roman du lu bees mais fii Afrique am na ñoo xam ne ba tey nouveau roman bëgguñu ko wala xamuñu les techniques ñu koy bindee man na sama premier roman dama bëgg mu am roman bu am en tout cas intérêt bu am aussi ay aussi questionnement bu am aussi ay laaj ci lecteur bi parce que lecteur da nga ko war di jaaxal da nga ko war di jommal écrivain warul rek bind loo xam ne dafay yomb mais art dafa parfois di bouleverser ay normes kon aussi ay règles bind. kon écrivain bi daal war naa am style particulier daal. waaw man su ma gëmee dëgg bind du thématique. mais bind style la. écrivain yi gën a mag ci àdduna li leen ràññee li leen joxe ay raaya. li leen joxe ay prix ci seen style la. mooy thème mooy ni ngay bindee sa xalima ni nga koy bindee technique yi ak ni ngay jouer ak les mots ni ngay jouer sur la ponctuation ni ngay jouer aussi sur donc la phraséologie. sur aussi le style. écrivain bu mag dëgg li muy bind. mooy style am mooy la façon de dire les choses bu ñu koy waxee. loolu mooy attiré loolu mooy neex dëgg lecteur bi xam ne moom c'est le lecteur qui connaît un lecteur qui n'est pas un lecteur profane. aywa monsieur Diome léegi looy tàggatoo ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. waaw Mouhamed xanaa di la sant rek di la ñaanal yokkute ak xew li bëri yàlla def la ko mboolum jullit di wax ne en tout cas livre boobu moom ku nekk war na ko mën a am surtout jeunes yi nga xam ne vraiment ñu ngi ci wut liggéey ñu ngi ci ñefee ñu ngi góorgóorlu parce que njàngale dëgg moo ci nekk di war a rek ne en tout cas Diourbel macha allah am na ay talent am na ay boroomi xam-xam mais peut-être des aussi à Diourbel mooy mesure d'accompagnement ci côté peut-être état beeg peut-être les collectivités territoriales surtout aussi Diourbel aussi fexe dëgg ba seen bi di ko gën a fës xëy na dem vers une association vers une structure loolu aussi lu manqué la à Diourbel en tout cas di la sant encore une fois de la léegi ku bëgg a am ci livre yi nag roman bi ak recueil de poèmes yi mën naa ne roman bi ak recueil de poèmes bi tiré woon naa ci mais li ma tiré woon dafa jeex mais su ma amee commande moom ñoo xam ne ils sont intéressés mën naa tirer un nombre encore pour jaayaat mais nag jaay livre aussi yomb parce que aujourd'hui boo seetee livre numérique moo rey livre physique maanaam livre yi nekk su forme PDF ñoo tax ñu bëri tey na nga tuddee ci jënd livre tey te loolu tam day rey livre dëgg dañ ko war a éditer dañ ko war a imprimer mu doon papier ci la écrivain bi dina mën a gis boppam ci la aussi di mën a jaay ci la aussi ngay mën a aussi am aussi bibliothèque parce que képp kuy gëstu ko ngay enseignant wala bindkat da nga war a am bibliothèque te je pense que livre physique moo la mën a may bibliothèque d'accord léegi comme daal mi ngi dépendre ci lecteurs yi daal ñi nga xam ne ñoo intéressé wu ci livre bi nañu def ay commande waaw bu commande yi bëree rek yow di nga fexe ba tiré waat yeneen exemplaire ak merci beaucoup noonu la mais baaxoon na nag autorité bi di leen jàppale de autorité yi mais xam nga ñun aussi li ñu mën mooy peut-être au niveau du ministère de la culture ministère mooy li ñuy wax direction du livre et de la lecture maison d'édition bi déposé na fa demande am mais ba léegi nii demande bi amagut suite demande bi ba léegi nii daal ndimbal en tout cas daal maison d'édition su bindee déposé direction du livre def na jaana wàcc na li mu mën mooy toog di xaar aussi am aussi réponse favorable muy ku mën a dimbale jërë ngeen jëf mbokk yi jërëjëf monsieur Diome ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous yeneen jamono incha